am ci ñoom boromi alal yu bari ñu ni bis bu nekk kenn ku nekk ni dinaa rey ci lu reggal nit ñi dinaa leen jox lu ñu naan dinaa leen jox lu ñu lekk wa kaana mut'imuuna li haadha al-jays isna ashara rajulan fukki nit ak ñaar ñoo ko wax kullu waahidin minhum yalharu kullu yawmin asra juzrin kenn ku nekk ni dinaa rey fukki gileen ci bis bu nekk dañoo amoon alal Abu Jahlin wa Utbata wa Shaybata ibnu Rabia wa Hakim ibnu Hisam wal Abbas ibnu Abdul Muttalib wa Abul Bakhtari ar-Rum'a al-Azwad wa ibnu Ubay wa Umayyah ibnu Khalaf wa Nudar ibnu Haris wa Nuba wa Munba ibnu al-Hajjaj ci ñii la yàlla wàcce aaya bii may bëgg a wax inna lasina kafaru yunfiquna amwalahum li yazaddu an sabilillah fa sayanfiqunaha thumma takunu alayhim hasra thumma yaghlibun yàlla nee na inna lasina gaa yi nga xam ne kafaru wedd nañu yàllaa ko yonentam yunfiquuna amwaalahum ñu ngay dépensé seen alal ngir lan li yusaddu an sabilillah ngir fekk yoonu yàlla ak nit ña bañ caa dugg fa sa yanfiquunaha xalsat nañoo dépensé seen alal ruma takkuunu topp ñu nekk ale yi ci ñoom xasratan perte ruma yaqlabuuna te leen nag ca suuratul Anfaal yonent bi génn na sallallahu alayhi wa sallam wax naa la doonee Quraysh yonent bi alayhi salaatu wasalaam génn na bi mu génnee xool ñi mu àndal ni ñaata la ñu ne ko am nañu ñetti téeméer ak fanweer 313 ñetti téeméer ak fukk ak ñett mu daal di bég lool daal di lim boobu dana Taaluuta àndalan moom la yàlla wax ci alquran ne kam min fi'atin xalilatin xalabat fi'atan kasira bi istillah wallaahu ma'a saabiriin wa xaraja al ansaar waa ansaar daal di génn mooy ñi dëkkee woon Madina te walam takun xabla zaalika xarajat ma'ahu te lu jëkk loolu ansaar mosul génn ànd ak yonent bi ndax booba gan na fi amagu fi ñaari at ñaar téeméer la ñu woon ak juróom-ñaari nit li ci des lépp di ay muhaajiruun juróom-ñaar fukki gëléem la ñu am ak juróomi fas yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di rangoo jaaseen jaasi ju ñuy wax saatul fulul daal di delloo ndaw ñi yëpp yonent bi gis nga ndaw ñi yàgg nañoo góorgóorlu ci lislaam keroog ndaw ñi dañoo takkoon ni mag ñi duñu ko yóbbu ni dañuy dem Badar bi ñu demee ba ci yoon yonent bi wëlbati leen Asaamatu ibnu Zayd wa Raafi ibnu Xadiij wal Baraa ibnu Haazim wa Zahb ibnu Zayd wa Usayd ibnu Zayd wa Zayd ibnu Arxam wa Zayd ibnu Zaabit wa Radd Ubay ibnu Waqaas ibnu Abi Waqaas dañ ko ni dellul bul dem xare ba muy jooy jooy yu metti ba yonent bi dina dem ñu bàyyi juróom-ñett yoo xam ni demuñu woon Badar te ay mag lañu te bi ñu ñëwee am nañ ci seen wàll ñett ñi ñu ngi bokk ci muhaajiruun muy Usmaan ibnu Affaan demul Badar ndax booba soxnaam bu ñuy wax Roqaya bintu Rasuulillah sallallahu alayhi wa sallam dafa tawat gis nga boo demee ca mii mii sëñ Tuubaa nga koy wax naa isxal bu Usmaan fihim kal xusaati maha amma salaasatu fa la shaaru man bahama Usmaan de demul Badar waaye xol baa ngay xeex ca Badar mel ni ñett ña demul Badar Talaatu ibnu Ubaydullahi demul wa Zayd ibnu Zayd demul ñoom ñoo fa desoon ñu daal di bàyyi Abu Amaama as-Sahlabi al-Ansaari moom itam demul ndax yaayam dafa tawatoon wa kaana ummihi marida fa amarahu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam laqaama ala ummihi mu am itam juróom ci ansaar muy Abu Lubaanata ibnu Munzir al-Aws moom lañ bàyyi woon Madina wa Asim ibnu Ajlaan ñu bàyyi ko moom itam wa Xaaris ibnu Xaatim al-Amri ñu bàyyi ko ibnu Jubayr moom dafa demal gaañu ci tànk yonent bi alayhi salaatu wasalaam bàyyi ko keroog itam seen giléem yi matul seen waruwaay yi matul te taaqabu nabir dañ doon war di wàcc même yonent bi da doon war di wàcc keneen di war ndax waruwaay yu may sallallahu alayhi wa sallam booba sidna Ali ñaar fukki at la am moo yoroon drapeau bi di ndaw xese jiitu yonent bi alayhi salaatu wasalaam
ñu bàyyi Abdoulaye ibnu Maktoum moo nekkoon ilimaani Madina bi ñu génnee rek ba ci wane gi Madinatul Munawwar yonent bi nag daal di taxaw daal di leen wax ni inna allaha wahadahum ihda taifatayni ima al ayr wa ima xurayshin yàlla dig na ma ci ñaari kuréel ya benn xuraysh dig na ma ci benn ma dajeeg Abu Sufyaan jël alal ja ak njëg ma fay kooko liñ ma defal wala ma daje ak intervention ba muy guerre waaye fokk ñu am ci benn nag pour nag ñu jël am na leen ci saxaaba yi pour ñu dajeeg njëg ni moo leen gënalal parce que tàmmaguñu guerre boobu am ñu ko nii ya rasulallahi alayka bil ayr wada ala duwa dénk nañ la daal ñu ngi lay digal daal nañ jëli alal ja waaye guerre bi moom nañ ko bàyyi fa taqaare wa rasulullah sallam yonent bi xar kanam bi daal di soppeeku mer ndax xam ne lu ne mën naa am te booba tàmm bu ñu guerre gan la ci Madinatul Munawwar fukki weer ak juróom-ñeent la fi am mu daal di dellu ni jullit yow shiru alayya maa ngi diisoo ak yéen sidna Umar ibn Xattaab daal di rafetlu ko sidna Aliyu rafetlu ko sidna Abubakar rafetlu ko mu daal di dellu ni yow shiru alayya maa ngi diisoo ak yéen keroog la jàmbaari ansaar ja wax la nga xam ni taarix dootu ko fàtte mukk ci àddina muy Zayd ibn Mu'aaz daal di ne ko ka annaka turiduna ya rasulullah dafa mel ni yonent bi ñun ñii nga namm ci sa wax parce que waa muhaajiruuna yii xam nga leen xam nañu la dem nañu Abasa ak yow dem nañu Taayif nekk nañu Daarul Arxam kon ñoom dafa mel ni ñun ñii nga naan maa ngi diisoo ak yéen ci lii ma bëgg a dem te mën na maa dajeeg guerre mën na maa dajeeg am njëg dafa mel ni ñun rek ngay wax yonent bi ni ko ajal yéen képp a tax may wax yéen waa Ansaar keroog la ko Zayd ibn Mu'aaz ni ko xar'abnaa bika wa shahidnaaka wa shahidna anna maa jihta bi huwa al-haqq wa ahtaynaa ala zaalika uhuudanaa wa mawaahiqanaa ala sam'i wa taa'ati famdi ya rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wa mawaahiqanaa ala sam'i wa taa'ati famdi ya rasulullah limaa aradta fa wallazii ba'asaka bil haqq la yasta'dha binaa haadha al-ba'r fa khudnaahu la khudnaahu ma'aka maa takallafa minaa rajulun waahid wa maa nakaraha an talqaa aduwwanaa wa innaa la subrun inda al-harbi sulbukun inda al-liqaa'i wa la'alla llaahu yuriika minaa taqarrubi aynuka fasir binaa alaa barakatillaahi wa laa taqulu laka maa qaalat banuu israa'iila li Muusaa asbir anta wa rabbuka faqaatilaa innaa haahunaa qaa'iduun walakin asaba anta wa rabbuka faqaatilaa innaa ma'akumaa muqaatiluun jadi ni ko gëm nañ la te seede nañ ni lépp li nga indi dëgg la wa ahtinaaka ala zaalika uhudana te lii nga indi dañ la ci indil kóllëre bu mat sëkk wa mawaasiqanaa te dañ la ci dëgëral ala sam'i danañ la dégg wa taa'ata dañ la topp famdi yaa rasulullah wéel li maa arafta ci li nga nam foo wëndasi maa ngi génn ci ki nga xam ne ba'asaka yónni la bil haqq ci dëgg la yastaqbil binaa haazal ba'r fa xuddahu bu fekkee joxoñ nga ñu géej gii ni xuus leen ci ñun ñëpp danañ xuus ci géej gi kenn di dee ñaar di dee ñett di dee ñeent di dee ba ñëpp dee waaye kenn du dëkk la yastaqbil binaa haazal ba'r danaa ubbi foofu as mbuntu bala maa jàll waaw kay lu tax léeg-léeg ma dégg ñu naan ab sëriñ bu digalee taalibe bi na ko digal jullee ak woor waaye lu mu ko digal leneen waru koo topp lu tax Zayd ibn Mu'aaz waxul loolu kanam daf ko ne boo ñu jox leen géej gi dara leen seen bopp danañ rey seen bopp kon taalibe bu ko sëriñam digalee bu bëggee njariñu tey ak ëllëg la mu ko digal bu mu seet lu mu na ko jëf sëñ Mor Ndiaye tomb deel la ko yóbbee tomb deel sëñ Mor Ndiaye tomb deel keroog ba Cheikh Ibra yónnee benn taalibe ndox mu wër am ndox gisu ko mu ñëw tegaat satala gi ni ko gisu moom ndox mu ne Mor Ndiaye demal wutali moom ndox mu wër am ndox gisu ko mu yër teen ba seen ndox ma ca biir mu cëppeelu ci biir
génn ci biir ñu ne am na ko daanu ci teen ñu ñëw yër ko muy nit moom de faatuwut ñu woo ko mu wuyu duy sat la gi taxaw ñu yoor ak buum jox ko mu yéeg ci kaw satalaan bi ñu ko xëccee ba mu génn bi mu ne cëpp ci biir dafa daw rek wuti Cheikh Ibra dem ne ko ndox maa ngi faal mu ne ko Mor Ndiaye tomb naa ak deel ak deel ñeent la boo ko tombee muy juróom-ñaari téeméer kon ku bëgg sëf sëriñ jële la ci ñaar yóbbu la ci téeméer wala mu jële la ci ñeent yóbbu la lu mu la digal dañ koy def loolu tarat da binaa xaasal baax fa xuttahu la xut naaw te lii boo demee ci xisa Badar di nga ko ci fekk Zayd ibn Mu'az daf ko ni bu fekkee joxoñ nga ñu géej ni dugg leen ci biir ñun ñëpp danañu dee ba jeex te kenn du dëpp maa taqallafa minna rajulun wahid amul kenn kuy wuuteeg yow wa maa ankara an talqa aduuna da ngaa defee ni ñun bu fekkee gisuñu njëg bi ñu dajeeg suñuy noonu da ngaa defee ni loolu dinañu naqari déedéet wa anna la subrun ak lu mën a xew danañu muñ indal xar bi te jamonoy xare ba sidqun indal liqaa yi te jamono bu ñuy tampoog ñoom itam dinañu muñ wala alallahu yurika minna taqar bi aynika ndax yàlla wan la ci ñun lu sedd sab xol fa sir bina ya rasulullah wéen ànd ak ñun ala barakatillahi ci barke bi yàlla wala naqulu laka kama xaalat banu israil da ngaa defee ni la waa banu israil waxal yoon ci yàlla Moussa alayhi salaam dañu la koy wax da ngaa defee ni lañu ko waxal dañu la koy wax aswa anta wa rabbuka demal yàgg sa borom fa qaatilaa nga xeexi inna ahuna qaa'iduun ñun ñu ngi toog duñu xeex da ngaa defee loolu lañ lay wax duñu la ko wax mukk fasir bina ala barakatillahi doxal ci barke bi yàlla ànd ak ñun wala naqulu laka kama xaalat banu israil li Moussa da ngaa defee ni la waa bannoo Israël waxan Moussa da ngaa defee ni ñun dañ la koy wax duñu la ko wax mukk asa anta wa rabbuka fa qaatila inna ahuna qaa'iduun ñun kay li ñu lay wax walakin asab anta wa rabbuka fa qaatila inna ma'akuma muqaatiluun demal yaag yàlla ngeen ànd waaye ñit ñu ngi sa ginnaaw ànd ak yow di xeexi boo demee ca miimi yi moom nga dégg sëñ Touba di ko wax naa wa ba'da ma shaawaru jaa'u bi radihimu wa sadduhum qaala qawlan kat na faa waxima keroog ba yonent bi alayhi salaatu wasalaam diisoog saxaaba yi keroog Zayd ibn Mu'az wax na yonent bi loo xam ni ca la bépp tuuma buñ yaakaaran ci ansaar keroog la dégg waaye Zayd ibn Mu'az dëggoom googu lu ko ci fekk Zayd ibn Mu'az keroog bi mu dee yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ni juróom-ñaar fukki junniy malaayika yoo xam ni seen tànk mustalaal suuf wàcc nañu keroog ngir fekke denc Zayd ibn Mu'az keroog bi mu faatoo yonent bi waaxu sidna Jibril ñëw fëgg Seydina Muhammad ni ko kan moo faatu ci saw xeet ba yàlla ubbi juróom-ñetti bunti àjjana ak juróom-ñetti bunti asamaan mu ni bërëb wuti ko keroog aw dàllam dafa dagg taxawut moom yonent bi kaalaam wadd taxawul jël ko dem sangi Zayd ibn Mu'az Zayd ibn Waqqaas nee na keroog ñun ñi doon denc Zayd ibn Mu'az amul kenn ku sa loxo laal suuf te xeeñul parfum joo xam ne ma ngi koy des ci suuf soosu nga xam ne ci lañ doon denc Zayd ibn Mu'az juróom-ñaar fukki junni malaayika yonent bi mu ko sangee ba denc ko laf ni li ma dalan ci Anzala laa doon bañ mu dal ma ci Zayd ibn Mu'az Anzala Anzala dafa faatu waaw ndeysaan dañ ni waaw dañ ni cin de bu dee bax di tuur ka koy xam bu fàttiwul ko cin bu dee bax di tuur ka koy xam bu fàttiwul Zayd ibn Mu'az yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na bi mu faatoo nee na li ma dalal ci Anzala laa doon bañ mu dal ma ci Zayd ibn Mu'az nee na Anzala dafa faatu ma di ko sangi seen malaayika di ko sangi ci juróom-ñaar bi asamaan nee na loolu laa doon bañ mu dal ma ci Zayd ibn Mu'az sax ba yi nag jaaxle nañ ci loolu ñu ne waaw lu tax Anzala malaayika yi di ko sang te Anzala Uhud la faatoo te Uhud maanaam nit ku sey deesu la sang deesu la jullee foo daanoo ñu suul la lan moo tax malayka yi di sang Zayd ibn Mu'az Anzala te Anzala bi mu faatoo gis nañu ndox mi saaba yi gis nañu ndox mi siit yaram yi yonent bi ni leen malayka yaa koy sang ci juróom-ñaar bi asamaan ñu ne loolu lu tax yonent bi dem leen laaj ko waa këram fekk na Anzala dafa amoon siit jaxasoog siit bi ci guddi gi
jël ndox mi di sangu ji mu dégg yonent bi soññee Uhud mu bàyyi fa ndab la daw war fasam dem Uhud Badar sëy sobe soo su mu fanaanoo te sanguwu ko moo tax malayka yi di ko sang ci juróom-ñaar bi asamaan la ilaha illallah loolu moo nar a dal zone noire mu ni moo tax malayka yi di ko sang bi ñu ko waxee yonent bi soxna see ñëw wax ko yonent bi mu ne ko kon looloo tax malayka yi di ko sang ne ku daanu ci xare kenn du la sang kenn du la jullee fa nga faatu rek la ñu lay denc moo tax nekk naa yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom gis aj ci Arafa ba yàgg benn saxaba daanu ci gëleemam faatu mu ni bu leen ko armal bi mu yoroon na ngeen ko sànge te suul ko ndax nii mu dee noonu lay dekkee buy dekk yow ma xiyaam day labbayka wu jëm ci suñu borom labbayka allahumma labbayk labbayka la sharika laka labbayk inna alhamda wa ni'mata laka wal mulku la sharika lak moo tax ñu ne al mar'u yamutu ala ma asa alayhi nit ci li mu doon dund ci lay dee gis nga lii ngeen nekk ci xasida yi ci njàngum alquran mii ci bëggante gi ku ciy dee ci lii ngay dee ci lii ngay dekk al mar'u yamutu ala ma asa alayhi al jazaa'u min jinsil amal mu ni ma al anjala loolu moo tax malayka yi di ko sang ci kaw asamaan léegi ñu wi mu daal di mbég yonent bi bi ko maas waxee loolu Zul Nuwaas waxee loolu mu ànd ak mbégte Abu Sufyaan nag dégg ni yonent baa ngi koy dogale si mu daal di jaar ca tefesu géej ga rocceeku rëcc loolu moo waral Badar parce que Badar bi yonent bi dem décision ferme xeex képp yóbbu waaye nag ñaari kuréel la leen dinaa ci am benn dinaa dajeeg Abu Sufyaan jël alal ja mooy li ñu soxla dajeegu maag moom dajeeg intervention ba ah kay man lu dikk rek bëgg naa Abu Sufyaan nag dégg ni yonent baa ngi ñëw mu daal di rocc ku jaar ca tefas ga woo intervention ba juyoo ak ñoom daal di yónnee nag ni segam yàlla musal na ma kon waa Quraysh nañu wëlbati waaye Abu Jahlin moo tëx ci day dajeeg yonent bi egsi nañu Badar keroog yàlla sot na ndax bi ñu ñëwee yéefar yi dañ leen a jëkk ca teen ba boot teen bi ci seen ginnaaw jullit yi nekk ci suuf su nooy waaye bi sunu borom xamee loolu ci guddi gi mu daal di taw boo xam ni ci la jullit yi daal di wut benn pax resal bi ci ndox léegi yéefar yi fi ñu nekk nag ñoom di tarxiis parce que xam nga ni fu dëgër bu tawee dafa bu amee ban seen fas yi duñu mën a dox normal moom la suñu borom di wax ni is yurijukumul nu'aas amanatan minhu wa yunazzilu alaykum min as-samaa'i maa'an yutahhirukum bihi wa yasrifu ankum rijza shaytaan ci la sax bay nee nañu bi ñu tëddee keroog kenn ku nekk loolu xel mu dal lay jur kenn ku nekk da nga tëdd mel ni da nga tëdd ak sa soxla loolu kon mooy wane ni tiituñu sunu borom nag daal di sotti am ndox bi saxaba yi xëyee daal di mën a jàpp am nañu ndox wëgg seeni fas jàpp ñii sangu ñu taxaw léegi nag jullit yi am yéefar yi am nañ problème parce que fi ñu nekk ñoom dafay tarxiis yonent bi tàmbali ñaan keroog nee nañu gis nañu ko moom yonent bi mi ngi ci genn taatu garab di sujjóot di wax yaa hayyu yaa qayyum yaa hayyu yaa qayyum yaa hayyu yaa qayyum yaa hayyu yaa qayyum loolu la fa naa def am na ci biir nit ñi ci benn ci borom xam-xam yi ñu ni guddi googu jàpp nañ ni mooy laylatul qadr guddi googu fukki fan yooyu ak juróom ndax gis nañ yonent bi am na lu mu doon fanaanee màggal am na ci tënk bii sëñ Tuubaa tënk bés bu ci dajeeg loolu bu weeru feeñee àllarba yaakaar naa ni mooy doon fukki fan ak juróom-ñaar muy rees